seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may. kay mu ne maa ngi di génn maa ngi di ñëw ñooy nii waaw aw yow dangaa gis ci man ñàkk fayda wala dangaa seen ci man faux rapport foo jëm ngay falax naan maa ngi ñëw bii ku ne ci autorité bi xoolal xoolal adada de pot nga falax jàll naan ma ñëw maa ngi nii yaa sa wax ji bëri na man damay génn ki may xaar dafa maa yàqamti yow laalal buntu bi waaw damay dem ci sama xel bi may ñëw demoo xam naa ne sangu néew nga war a woon ci dëkk bi ci yow leen mu jël tous de mire est-ce que yaa ngi may dégg pare na jaas paaka maanaam moom lépp lu mu bëggoon a def ci àdduna yow la koy yox da ngaa ñëwoon pour sang néew boo moytul néew bi ci yow lay ñëw balaa caag nag ñun suñu bëggante xam nga téléphone yaa ngi mën nga may vocal mën ko jël waaye balaa caag nga daw ca ba nga am tànk da ngay daw bul dem ma dooree action ba mu mat maa lay coup de fil ni la dugal boobaa ma woo la yow ne la kaay ma jox la amul problème est-ce que ñu ñaar dégg nag non xoolal amal laa ciy bañ waaw dóoral la action pare nga may dawloo di ma jéewal mais nga jàppaat ma nokk ma bu ma la dawloo nokk ma dañu woon naa ñu wax la affaire du mariage bi ñu doon wax pour ñu bàyyi mu seet ndok ndax yow ko bàyyi mu jël ndax tàppen nga te duma wax ak góor gu tàppen góor gu ragal jabaram duma wax ak moom te koo bàyyi woo riisu woo dandu woo gauche woo droite woo duma wax ak yow damaa bëgg nag wax ci yam fi yéen nga li ma la wax loolu laa bëggoon affaire riis yooyu nga wax laa bëggoon ndax man bëggoon naa ñuy riisoon te mel ni ñaari ñàngoor yow xanaa sa jabar doyul damaa bëgg a changé waaw boo bëggee anaconda da koy wuti xam naa ne ba ñëw ma léegi dama problème xabaar daal dafa neex non yii lem buñ segg la neex moom sama deuxième tour la man nag doy na ngay mel ni biram mbaf la mu ne man la nga réglé sa ñetti rasta yow awaaye est-ce que jullit nga non man damay gént fiiru Sénégal de xam naa dañ maa yóbbu yóbbu ko abaa non aw noppi maa war a wax man la awati bokk ak Marème nga bëgg a doxaan Marème bëgg maa doxaan ñun ay cagale awa bàyyi fii ñu dem awa ñoo ko tey xam nga yow bu may awa non Marème bàyyi mooy wax dooma dégg Marème dama awa sama conscience xamoon naa yow li nga may taxawal li nga may wër ci dëkk bi di ma yuuxu maa lay wër laa la wax yow lan nga may wëree maa lay wër xaar ma xamoon li ma lay wër yow xam nga li tax nga mën a fen ak torn yow Ndiaye xool boo ma poñee ma dëgg sa xonde yow Ndiaye tey da ngaa mën a wax poñeel continuer sa poñe bi maa la poñe wala yaa ma continuer maa la poñe wala yaa mën a fen yow génnuma kër xaar ma looy waa léegi looy fooy damay génn damay dem sama kër xarit bi te ñëw koy dem dafa bari wax quoi sama xarit bi laa jëm ki dafa bari wax léegi sama nijaay neen duma génn kër ki dafa bari wax quoi yamal ci sa jabar comme que da ngaa ragal sa jabar yamal ci sa jabar am naa ku la gën téeméeri junni yoon gën laa jantal gën laa neex gën laa tooy téeméeri junni yoon fa laa jëm bu ma yàqal nag man mii ku ma te sama aas mais laa jëm du ma sa morom nag ndey ñàkk nga fay man yow assuré laa dégg yow aas mel ni ron gunu ñambas koko mëni fit kooku amul ay fësali ba tey moo la tane
kooku dafa taay yem ca kaw mais man dama am ay facilité damay daw génn yooru. wala moo tax Sénégal nit ñi simple ñu. waaw pourtant ma ne nga noppi. dama doon xool casting bu ma doon def rek ba xam dina jàll sama diggante yow. sérieux xool billahi dama doon mbalag rek man lii ni may wax nii sax du dëgg ci man. léegi man damaa bëgg xam ndax man joué kat théâtre la wala lan la. non demee ba ngay def sa daa am sama benn copain bu ne ma daa am benn casting bu muy wër may xool ba xam dina jàll loolu la daan essayé. man la nga rame sa zone noire bi nga mel tax. waaw xaw ma assuré xaw ma. aafiya gi lay wax ak yow ci aafiya gi ma war a may. loolooy problème bi. est-ce que yaa ngi dégg su ma la déggatee ngeen ni laal nga ko lu toll tarafatal ay ni ma lay lekk. armée bi nga xaañati xeer wax ci. ah da koy xaañ xeer. damay dox mu may xaañ ay xeer. day fen. noppil kii bu mu wax nga ni déedéet lu mu wax waxal waaw ok. tête haute poitrine bombée. ancien militaire. tête haute poitrine bombée. ajal dënd bi yëkkati bloc. man ba may nekk soldat da ngaa nekk soldat. yee booy sayta dee moom bee yéen wàcc nga sa loxo waaw di nga añ di nga reer di nga ndekki di nga njoganiku bilaay dinañ la tëral ci duubul li mata buy fitta bee yéen ala mbaa dool la coba judduwa ay mami mi may bëgg a wayal laay jiim sama xol mamey yaay koy bi dikk leen soo ma defee nii fan laa jëm chéri yow tam bu teg ko ne ma. wala bul ma teg ma sama. déggu li ngom bi jam na ma de. sama yoon nekku ci seet naa ba seet mais man daal xaw ma lan la mais yow doo sama guur neexatoo ma doo sama guur safoo ma sax man. yow su ma la déggee ni kafoo de. yow yaa toll ci kaf tatal ko man safatoo ma am naa ci droit. waa déglul tuuti comme gat sa rek man kenn du ma jiitu ca gat sa. sequñu ko. xool lu ma neex laay wax. lu ma saf comme nëbatoo ma man maa fi ñëwoon li may nopp. tax may modéré samay langage di ko seet nu mu gën a rafete ma koy wax comme nii la demee nag ba demee nii dama lay wax ne la koo bañ na la. moo bañ la wax bu gàtt di la ñàkk kees wala dara. am ku bëgg. loolu yées naa ko loolu te bëgg naa ko ba pare xamal àdduna li si biiram gisuma loolu xooluma ko sax. mais loolu du dara terrain tey bi mu amee jour yi dugg ko génn remplacement am nga xam ne lépp mën naa nekk. boo ñëwoon naturellement mën nga am chance. su ëppee doole bëgg a wàll nit ñi comme tega dega nag du yomb ma xam ne tey lu ma fekk nii ma woor la rek ci ndee su kale ndax ma woor woon noq naa ko te affaire woor yi lañ xamul nit bu wooree du violence. comme tas daf may wër ci dëkk beeg ay xeer mën naa fi yàltandu gis noq ko ci bu mu tuur yaa ngeen def sama gaay siyaar waaw waal yaaram ñu ngi siyaar de sant bu baax tee feet waaye waaw xamoo li nga def sax oui ci loolu maa ngi sant bu baax yaa ngi ko maa ngi nii rek gërëm yàlla lépp nice sant yàlla bu baax télé bi ñu joxante woon man nag di ngeen maa bëgg a fatt di berek sama dënd bi yéen lan la yéen da ngeen am wuy ma bu dee aw maa ngi seen nijaay doomi man xam naa sëy ndax jaar naa ci jigéen laa seen kanam gii ni mu lewete waaye gi ngeen seen tuñ yi ni seen deri ni seen tur yi tegay de ami sama xol bi mu commencé fax dama ñëwoon pour yëgal la sama combat bi. ah da nga am combat. waaw dama am combat. oui félicitations. oui merci. oui yal na la jig waay. oui nga am ci ndam lu kawe sa jox. amiin xam nga félicitations waay. mais yow yàq lay bëre. maa yow. luy loolu. li nga dégg. man sax maa fi nekkul di wax ak yow ndax dangaa sof ku ngeen bàyyi rek ngeen waxal ko fu kam déet bul dem toogal. ma ne aw ma lu may wax ak yow aw ma lu may wax ak yow ndax yow ku sof nga safoo ma. dégg ko muy mel ni fourne sa kanal nii ak ndigam lu xóot muy mel ni ku ñay jogi tafuma dara vraiment tu m'as déçu hein tu m'as déçu beaucoup. màggatu tubaab bi ni la ñu reetere bu dee mairie nga bu dee directeur yi ñëw borom xaalis nga ku jaaxle nag. ku jaaxle ba la a demee ah. waaye Asiru tàngale Asiru. mami bari saato mami mi yóbbu na Gàmbi ma mami laa lay bàyyeel taxañ lu ma am dem ñibbi ba keroog mami di génn kër gi. mami la ñu génn kër gi. déedéet ba ma bàyyi ma balaa. mami la ñu yóbbu di parce que yow xamoo ku lay neexal. doo gëj mu tuggee gu gàcce te fee ca balab ba la
mami laa lay bàyyal taxañ li ma am ba mu jeex. wallaahi man si géeju bànneex laa nekkoon. déedéet. jox ma sama xaalis ba ma jël sa ndaw. da ngay jël ay ndaw kon. da ngay tëddee ay góor. kan nga naan day tëddee ay góor. donc damay laaj rek li nga waaw. wuy ma waaw ndax wax ci li ngi bëgg a bari te kenn xamee moom wax. dëgg la kay dëgg la waa baal ma lii ay mbaam lañ koy dóor de bu ma dóor lii de. ngay mbaam nan ay mbaam lañ koy dóor. waaw léegi nañ dem ci sama gel bi mu jox ma jox la. man gel. lu yaat sax fayu ma ko woon. yow looloo war ne yow caga bu bon nga. loolu yow wax ko si yow dama doon sarax. yow sax nekk fi di wax ak yow. man dama doon sarax ndax sa kër gi boo ma fi génnee ma sant yàlla. may ma sama jàmm du ma ak yow. yow may ma waaye jàmm. yaay ki may wëriwaat di topp sama ginnaaw. man mii may ma sama jàmm. yow de borom waay wi ni topp sa ginnaaw di daw mel ni mbëggeelu xale du man. man kooku casting laa doon def ak moom parce que dafa am benn série bu war a dem yaa ma dégg moo doon def ak moom casting di ko xool ci lu mu ne mais nekkate moom day wax du ma ko ci boole sax parce que déjà kale nañ ba pare quand même. wuy ma bàyyi sa xel mi ngay joxataan bul cuub sa drapeau gëmal li ngay wax xoolal sa moroom góor yàlla moo toog nga naan ay casting ak lii booy bi da nga ko bëggoon a ooj mu may la. li ma la namee nii. wallaahi ay waay ji. kañ dem ci biir. naa leen ah lan la. dem ni ay xorom ndox yi def sama yéen ah xoolal ndaw. ah doo bay maa ngi lay xaar ci biir. ah awa Marème wax leen ma ku leen a mbal. kan. déet fii man nag sañ jaay fi toog. waaw mango day ëmbali am xewar mango la am xewar kay lay wax mel bi déet ku leen a mbal. yaa xool fii ah awa Marème ku leen a mbal. maa ngi ngeen di joxañ wala maa ngi seen jaay fi toog de wala man. waaw dërëm bi génn gaal bi moom mii la. wuru laal boy quoi wuru laal boy quoi wuru laal boy quoi lii nag mooy tus jagar seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch.